أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله
نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم صدق الله العظيم. ñu ñëw tey jii pour di leen sargal di leen ndokkeel waaye tamit di nuyu taalibe yi fi toog yépp muy góor muy jigéen ndongo yépp maa ngi leen di féliciter yéen ñëpp di féliciter encore ñaar fukk ak ñaar xale yi nga xamante ne bi tey jii ñoom ñoo waral presque bés bi ñoom tamit di leen ñaanal gudd fan ak weer di rafetlu jotaay bi ndaxte jotaayu sargal ay ndongo yu jàng ba toll fii tey jii te ku nekk ci waajur yi tooy fii tey jii bëggoon nga sa doom bokk ci ñiy toog fii tey jii ndaxte waajur boo mënti gis ci àdduna mi ngi ñaan doomam gën ko doom nag pour mu gën waajur dañ koy yar teg ko ci diine yar teg ko ci yoonu siraatul mustaqim yar jox ko xam-xam yar jàngal ko nu muy comporté woo ci àdduna bi yar jox ko métier yar mu mën a téye boppam mën a njëriñ boppam njëriñ njabootam njëriñ askanam njëriñ ay waajuram loolu la waajur bu nekk namm ci doomam kon sëriñ Moustapha sëriñ Moustapha Diop Ndar Sénégal rafetlu na lool jotaay yi mel ni daara yi mel nii ndaxte amuñu xanaa suñuy njaboot bi te ñoom ñooñu fas yéene wutu fii ëllëg te lii ma gis fii tey jii keroog bu nga ñëwee sama bureau nga andil ma sa invitation ne woon naa la bu soobee yàlla bu ma yàlla mayee tawfiix dinaa fi teew dinaa fi teewal ministre de l'éducation nationale dinaa fi teewal le président de la république di wax ni Sénégal daara yi mel nii dañoo war a law bare ci réew mi ndaxte xale yi ma gis ku leen tàggat ba ñu sotti ba ñu toll ci liggéey ba nekk muskàllaf di ñoom ñooy doon ñii may gis ci àll ci mbedd bi ñuy takk ay brassard rouge nañu waxante dëgg di ñii ma gis fii tey jii
tàggat bu ñu leen tàggat bii du ñoom ñooy nekk ci tali bi di ne dañuy jàmbarloo ak ay forces de sécurité ak ay forces de l'ordre ndax yar bu ñu def ci ñoom mooy tax ndaxte ñii ma gis ni daañu jaamu yàlla te daañu mën a liggéey nu ko sunu sang bu tedd ba Cheikhul Khadim wax rek yoon bi c'est très simple yaru jàng sàkku xam-xam liggéey jaamu yàlla jeex na takk te ñii fa la ñu teg seen tànk foofu ngeen leen nampatal moo tax kontaan nañu lool di wax ni Sénégal bi ñuy dem ëllëg ñii de lañ ci yaakaar daara yu mel nii bu ñu baree ci réew mi daañu am yaakaar ni Sénégal bii ñuy dem ëllëg loxo yu muy tàbbi ëllëg dina doon ay loxo yu sell dina doon ay loxo yu ñu am yaakaar ndaxte ñu ngi ci jamono bi nga xamante ni bi fëkk xale dafa yomb fëkk doomu aadama dafa yomb jamono bi nga xamante ni bi boo ko xoolee xale yi ñu ci gën a bare dama leen di sax di tooñee génération Facebook wala génération WhatsApp ci yooyu la ñuy nekk di dox te génération buy dox ci loolu buñ la tàggatul ci diine fëkk la yomb na foofu tamit jamono bu jot tubaab bi mi ngi xalaat yan jumtukaay lay teg pour fëkk suñuy doom te léegi lu leen di fëkk li ci ay appareil la yi nga xam ne bi ñu ngi yeewu suñu kër guddeeg bëccëg xale yu ndaw yi sax dañ koy yore moo tax ngeen war a nampatal xale yi ci loolu ngir ñu am yéene am yaakaar ni sunu réew mi dina tegu ci yoon ndaxte dëkk réew mu ñu ñaanal la ndaxte këru diine yi fi nekk yépp ak xale yi fay génne ñi ngi sant yàlla daaw amoon na benn xale bu ñu tuddee woon Moustapha Diallo demoon na au niveau national ci benn concours ak beneen xale bu ñu tuddee Soxna Jaar ba andiloon nañu ndam Sénégal ren am nañu benn xale bu ñu ma woon fii Moustapha Diop Mamadou Diop ren tamit bu mu demee ci jongante ba au niveau mondial andil na ndam Sénégal sigil na ndam Sénégal kooku donc bépp doomu Sénégal war na donc xam ni Sénégal dëkku diine la mbégte la alhamdulilah rabbil alamin la ñuy wax kon nañu tàggat suñuy doom ñu yar leen yiir leen ndongo yi nag man awma xanaa lu ma leen di soññ rek soññ bi nag du dara dafa am seen maam bu ñuy tuddee Cheikh Ibra Fall taalibe bu mag taalibe Cheikhul Khadim la kuy wax taalibe fii ci Sénégal kooku mooy modèlu taalibe dama bëgg ngeen roy ci Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibra Fall seen maam bu tedd jooju radiyallahu anhu yàlla na yàlla yokk leeram dafa wax ni xale buy jàng nga doon taalibe même boo nekkoon sax apprenti kese am na juróomi jikko yi nga xamante ni bi soo ko làmboo ala kulli alin sa jàng dina mokk dina bëtt juróomi pàcc la ko te xam-xam jooju mu ngi ko jël ci ay rab sax la ko jëlee qualité yi rab la ko jëlee benn bi mu ne kuy jàng di wuti xam-xam ngay ndongo war nga am jikkoy fas luy fas di nanguloo boromam nangul ko sa maître ñaareel ba mu ne da nga war a am jikkooy mbaam sëf lu la sa sëriñ dara sëf teg la ko nga tegoo ko lu mu metti nga tegoo ko ndaxte moom xam na lu mu namm ci yow ñetteel bi nee na nga am jikkooy xaj xamul ku dul boromam xam leen ku dul seeni ndongo seeni sëriñ moom xamul woon xanaa sang bu tedd yéen xam leen xanaa seeni ay sëriñ yi leen di tàggat kóllëre boobu di nekkante yéen pas-pas boobu ngeen téye leen ndaxte lu baax lu la ñuy def ci yéen juróomeel ba ñeenteel ba mu ne nag boobu dafa am solo lool na nga am lu ñuy tuddee persévérance da ngay matt ci xam-xam xale buy jàng xam-xam booy jàng benn saar
mokkaloo ko bul nangu tëddi te mokkaloo ko booy jàng benn xam-xam mokkaloo ko même bu dee élève bu nekk ci école élémentaire yi benn exercice mënoo ko waroo nangu tëddi nelaw te mënoo ko loolu mooy persévérance matt baax na waaye am na fu mu baaxee matt ci xam-xam dafa am solo juróomeel ba nag alhamdulillahi rabbil alamin nee na taalibe nag élève nag dafa war a muus parce que yéen ñii ku leen gis xam ne da ngeen muus moo tax ngeen yegg fi ngeen yegg tey ji ba ñu toog tey ji di leen sargal kon jërë ngeen jëf si kàddu yooyu laa amoon lu ma fii sànni di leen gërëm te di wax ni tamit ñëw naa fi nag ak secrétaire municipalu Touba Pape Sarr maak moom ñoo àndatee ji fii di wax ni rek ñu ngi leen di kii yéen ñëpp. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñi ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen balu xaq di leen balaq di ñaan suñu borom boole ñu bal di jiital ñaanal sahibul fadila Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Muntaqa suñu borom yokk aw fanam akub wéram gën koo kattanal ba liggéey lislaam bi nekk ci loxoom mu yóbbu ko fu kaw njot yépp te naan kook moom ci barkib Serigne bi di nuyu bu baax Serigne Moustapha te di ko jaajëfal ak mbooloo mi mu àndal ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne taxaw na ko ci biir ba mën a génnee ci bitti li mu fi génnee di nuyu mbokki jataay bi yépp xam ngeen ne gis ngeen ñi yor micro bi waxtu wi dafa xat waaye darut lu ñuy diisoo dëgg la nag dafa jaadu ci bisu sëñ Moustapha Diop rabita bi jël fi kaddu waaye tey rabita moo xewle moo tax du ko guddal ne li ñu am ci moom lu ñu war a wax suñu ko doon wax lu jataay bi yàgg-yàgg du mën a jeex ngir lan lii ittey rabita tey ak bëggam guddeeg bëccëg ci la nekk ci fànn yépp bi ci jiitu mooy jox dundam gépp alquran di jàngale di yare ci nu dëppoog ni ko sëriñ bi bëgge bi kulli mahnal kalima te loolu di lu am solo suñu borom defal ko ci tawfiix yii mu ko ci defal yàlla na yàgg di ko defal maa ngi koy wax sànq ne at mu nekk la génn ñu leen di tudde ay xufaas yàlla nay asakay lay génn ca déwén sa te mbokk yi loolu kat ku xam li nekk ci biir liggéey bi da nga xam ne xaw naa mën a nekk suñ la waxoon diggante daaw ak ren li fi bàyyi ci ay gone yoo xam ne suñ bàyyi wutoon ci ñi ñuy waajal ñu tari déwén lay bokk kenn du la ko wax ñaataay wàcc bu rattax ñaataay gëndale ñaata ñoo xam ne amaana way juree duñ ko xamee noonu amaana contrainte la ñu am waaye su fekkoon dañuy yëglu buñ tàggoo woon buñ laajoon sëñ Moustapha jaral na ko mu leen di fay sax tañ ba ko fi maal asaf dañuy dem rek kon loolu di lu am solo mu di ko taxaw ci wàllu daara ji waaye it taxawaayam ci daara yi ku ne xam na ni rabita bi dee su ko tudd mukk te xel demul ci Cheikh Mouhamadul Moustapha Diop Ndar ngir lan taxawaayam itteem ak farloom ci xam-xam ak njub ba tax kon Serigne Moustapha ci suñu tur ka raisi faray Touba ak mbooleem turu kilifa yi nga xam ne ma nga tàmbalee Serigne Bassirou Cheikh Mouhamadoul Fadal te yëg-yëg bii mu yëg ko ba yebal fi doomam ak Serigne Bassirou mu Serigne Habibou ak mbooleem membre yi far bi yépp ñu ngi lay nuyu te di la jaajëfal di la ñaanal yàlla ak yokkute fan wu gudd ak wér ndax yéen seenu dund lislaam daf ko soxla
yal na yàlla may leen wér ndax xam nañ ne loola bu amee dana doon yokkuteeg daara dana doon yokkuteeg alxuraan te loolu rek la ñuy wut. ñu ngi sant ñëpp ginnaaw bis bi suñu bis la te dafa xat dañuy jàppalanteeg ñi yore micro bi ndax liñ fi war a wax moom lu mu gudd gudd du jeex. waaleykum salaam wa rahmatullah. haajara qaa'ilu ilayha li yeesu nabi sallallahu alayhi wa sallam dunda suñu yonent bi saa moom képp moo taxoon mu gàddaay ñëw fii ñaan doon ñaan boroomam itam mu def ko mu sax dakk nekk barab bu ñu koy jaamoo nekk barab bu ñuy xamle diine bu ñuy xamle alquran bu ñuy tasaaree xam-xam bu ñuy dundale xam-xam kon lii dafa mel ne kon sëñ bi nee ne lii dafa bokk ci ñaanu sëriñ bi ñaan ko nangu mu naan markasu taalimi waaw ba mu naan markasu tafhim lépp day wane ne lii ca loolee la bokk te it mooy lépp itam kon yéen ñi nga xam ne sëñ bi ne la yéen nekk ci tool bi gën bi gënal yàlla lislaam dafa bari ay waar waaye yeneen ci waar bi gën te yunus sallam seere ko xayrukum man taallama alqurana wa allama yunus sallam moo jàkk mu waxanteeg yéen yi nga xam ne yéen léegi ci alquran wax ne leen yéen a gën ci ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan bu noppi di ko jàngale waat waaye Sëriñ Tuubaa di ko waxaat ci téeram boobee di Masaalikul Jinaan wa afdalu nnaasi alladi taallama qur'aana rabbihi wa gayran allama kon loolu alhamdulillahi rabbil aalamiin bi mu demee nii kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di soññ bu baax xam ne nii rekk la sëriñ bi kat lii rekk tax mu sañtoon dëkk bi barke bee yaatu ba ku ne wàll si mel na dañoo fàttali ko taxoon a jóg waaye lii nag moo taxoon a jóg sëriñ bi kon bu sañoon lii ngeen nekk waar wi ngeen ne ñu gën koo fonk bu baax tey ñi ci ñëw taw ñu xam ne yéen ñi ngeen ci ne yéen leen ci nekkal ñu jàpp ci bu baax a baax kon loolu moo doon kàddu yi sëriñ bi nee daal am xel mu dal bu baax liggéey bi fu ngeen ci toll mi ngi ko ànd ak yéen waaye fu ngeen toll na ko yëg ngeen xam ne ci yéen la bokk yéen a bokk liggéey bi nee na yéen ñi nga xam ne yéen a yëngu ci alxuraan ci dëkku Sëriñ Tuubaa bii te ngeen bokk ci ñaan ko nangu lu ngeen nekk rek ma nga ci lu ngeen nekk sëñ baa ngi ci fu ngeen toll na ko yëg waaw ndax li ngeen nekk moom ngeen ci nekkal waaw loolu nag kon ab soñño la ci ñun ñëpp kon li nga xam ne moom suñu boroom di diggee ci alquran ba yoon san doon wax ne ki gën ci yéen mooy ku ko jàng di ko jàngalewaat yàlla ko suñu boroom defal waaye kon damay del siwaat rek xam di leeral tuuti xam ne lii ñaanal Sëriñ Tuubaa bu nangu la ndax suñu boroom buy wax ne inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafidun noo wàcc alxuraan waaye noo koy sàmmal suñu bopp ba dara lu ci yokk dara lu ci wàññi duñ ci dugal lu ci bokkut sàmm googee dafa am loo xam ne suñu boroom moo ko téyel boppam waaye dafa am loo xam ne ci dënn jaam yi la ko def ci dënn jaam yi la koy sàmm loolu nag Sëriñ Tuubaa am ci cër bu rëy ci alxuraan ndax lii lenn la ca loola am na fu mu bind di wax ne yaxfadu bil kitaaba xayrul munzilin
fi abadin bi jaayi xayril mursalin yaxfadu bil kitaaba xayrul munzilin fi abadin bi jaayi xayril mursalin. suñu boroom dana wattu ci man téeréem bi ba faw moom mi nga xam ne moo ko wàccee ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi abadin feebar ji nag kon lii ci la bokk. kon ba faw sàmm googu yi day feeñ ci njabootu Serigne Touba kon lii ci loolu yi la bokk. kon nun duñ def lu dul ñaan suñ boroom def nu dëgg-dëgg ay jullit dëgg-dëgg taalibe Serigne Touba li Serigne Touba bëgg ci noonu te mooy li ab jullit bu war a mel lépp luy tee nu am loola yàlla bu nu ko am lépp luy tee ñu xam loola yàlla bu ñu ko xam yàlla nu Serigne Touba gàttal nu boppam wammatul nu boppam fu mu jëm jëmee nu fa jërëjëf. Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké ibn Serigne Mamor Mbacké Pakala mi nga xam ne moom la fi Serigne Mountakha alxalifatul aam lil muridin yebal te muy ku ñu xam ak sëriñ bi man xam naa ne moom mii bokk na ci ñi gën a jege sëriñ bi bokk na ci ñi sëriñ bi di gën a déglu. am na lu ma ca xam loo xam ne xëy na sax jataay bi mayewul di ci yegg. alhamdulilah ñu ngi sant sëriñ bi bu baax ndax daara ji yàgg na ma wax ne daaraama yàgg na ma wax ne liggéey bi fii moom lañ koy liggéeyal ba muy gën a wayef dama daan ne ci daara ji nes tuut am ku ne ma am na sëriñ bu nekk ci di chauffeur mooy ñëw ne ma sëriñ baa nga ci bunt bi ma génn fekk muy sëriñ Mountakha def na ko ay yoon. njaboot gi nga xam ne moom la ma yàlla dénk am na ci ñoo xam ne moo leen tudd alhamdulilah loxoom du jug ci daara ji koor gi ñaari yoon yónnee na ndaw ay xéewal yu bari indi ko ci daara ji bi may waajal bis bi te di ko wattandiku sama xel naan ma wax ko mii xel naan ma ba ma ko bokk ko wax ndax boo ko waxee mu bëgg laa jox dara te li ma am ci moom doy na sëkk regg naa ma fab lettre ba yemale ko ci sëñ Mountakha mii waaye téewul mu jàllale ko ca moom mu yónnee fi ay xéewal yu am solo tey jii mu yónnee waat ndawam lii di Cheikh Mountakha kon amuñu lu may di ko dollee sant waaye di ko dollee ñaanal mu yàgg fi te wér waaye di ko gën a dollee jébbal suñu bopp fas yéene topp ci gannaawam li mu bëgg ci liggéeyal sëriñ bi ñu ànd kook moom liggéey mburi bi nga xam ne mooy njàng mi mooy discours am mooy jëfam mooy ay bëtam moom la bëgg a dégg suñ borom saxal nu ci dool nu ci ay tawfiq jërë ngeen jëf Cheikh Mouhamadou Mountakha ñu ngi lay nuyu bu baax yow it ndax inna rasula bi qadril mursil ndaw ci boppam daraja yi këkk yónni la yor kon ñu ngi lay xoole sëriñ Mountakha di la tatagale sëriñ Mountakha di la gàttandoo sëriñ Mountakha fa jazakallahu xayran kon mbokk yi alhamdulilahi dafa am ay jëmm yoo xam ne ci njabootu sëñ Mour Manta bis bi dañ leen ci jox ay diplôme d'honneur muy ay lijaasa yoo xam ne lijaasa yi kañ la ñooñu lu tax dafa am ay jëf yu rëy yu ñu def ci ñaari mbir menn mbir mi mooy taxawaay yu rafet yu ñu am ngir kër Manta dekki nekkaat ab dëkk bokk yi di ca dem njaboot ga di fa tase kooku ñu def ci ay xalaat def ci ay jëf def ci alal def ci lu bari ñooñu kooku mooy benn tomb bi tax ñu bëgg leen a sargal bi ci mooy daaray alquran jafa nekk ñun xam nañ ne alquran mooy ruuxu dëkk boobu am na jamono ci taarix
mag ñi dañuy wax naan soo bëggee alxuraan demal kër Manta soo bëggee xam-xam demal ndoj sëy ndoj sëy ñooy askan sëñ Abibu Mbakke su dee alxuraan demal kër Manta su dee xam-xam demal ndoj sëy te sorewuñ nag ñoom ñaar ñëpp nekk ci njàmbur kon mu doon dëkk boo xam dëkku taarix la woon ci wàllu xam-xam wàllu alxuraan wàllu yar waaye wàllu barke ñu xam ne alxuraan moom mooy ruuxu dëkk ba njaboot gi ànd ñu samp fa daara joojee ñu cay def seen alal di jur doom di ca yóbbu di dem ci seeni xarit ak seeni wëllëre di fab seen doom di fa yóbbu kon seen taxawaay bi ñu am ngir daara joojee kooku it yéey nañu sarg leen gërëm leen alhamdulilahi daara jo tey jii gone yaa ngay mokkal alxuraan wallahi kaamil yi ñu fay bindee su ma ko wane woon fii da ngay defee kaamil yi ñu ngi ko bindee diggante njàmbur diggante njaareem ak Touba kaamil mbind mu ràññi ko mu wow koŋ tari bu rafet a rafet ñu ngi ko fay def kon ñi am taxawaay boobu warees na leen sant kon taxawaay ma ngir dekkal dëkk ba taxawaay gi ngir suuxat daara ji ñaar yi moo waral ñu leen di teral kon tur yooyu maa ngi leen di woo ñu ñëw taxaw Baye Habibou Diop jox leen seen lijaasa ki ci jiitu mooy Serigne Modou Mbenn Alaaji Modou Mbenn Diop génn na léegi waaye doomam Makhtar Diop dana ko wuutu Serigne Modou Maram Diop maa ngi sàkk ku tudd aw turam mu jege si ndax liggéey bi gën a gaaw Serigne Modou Maram Diop na jege si Serigne Manta Diop na jege si mën nañoo yem foofu sax nañ yem foofu ci Baye Abibou tur yi may tudd nañ yem ci Baye Abibou ñu joxe ko foofu kon sëñ Modou Maram Diop Serigne Manta Diop Serigne Khadim Diop moom Baye Modou Ramata soxna Aji Diop soxna Roqaye Diop Roqaye Cheikhou ne fii fi Touba soxna Aminta Diop nekk bitim réew waaye am taxawaay bu rëy ci mbirum daara ja kon ñooñu ñoo féete ci wàllu ndaw ñi nga xam ne ñoom lañuy jox lijaasa ci wàllu mag ñi Baye Habibou Diop Baye Mbaye Diop doomam mi ngi fi Mout Diop mi ngi fi Baye Gora Diop ba tey njabootam ñu ngi fi Baye Mor Diop moom Kër Manta ak Baye Ibra Mbaye Adama moom it doomam mi ngi fi kon ñii lañuy jox ay lijaasa ngir seen taxawaay yi ma wax ca daara ja ak ci jëmmi dëkk ba Kër Manta mu am yeneen ñett ñoo xam ne dama seet seen mbir di ko seetandal ba xam ne ñii laaj na ñu wax leen jërëjëf ci anam gii ndax Serigne Mor ràññee na leen Serigne Mor gërëm na leen ngir taxawaay bu ñu am ca liggéeyam boobee ca këram googee ca jëmmam ji ak ca daaram ji kii mooy Baye Abdou Khoudia Diop dafa bàyyi fépp ñëw ànd ak Serigne Mor doon rakkam doon wéttalim di ko dimbale taxoog moom kooku kon man tey jii naa taxaw ni ko jërëjëf Baye Abdou jox ko lijaasa ki gis mooy Cheikh Mbacke Diop moom la Serigne Mor jëkk a jox alluwa ne ko waxal baasin miim muy doomi nijaayam Serigne Jibril Diop Cheikh Mbacke Diop boobu ak tey ëpp na juróom fukki at musta teqali ko Serigne Mor xam na ma mën a wax ne amut ay bis goo xam ne doo fekk Serigne Mbacke ci Serigne Mor kooku kon jàpp naa ne war na ma taxaw fii ne ko Cheikh Mbacke Diop jërëjëf kon kooku des na ko jox lijaasa ki gis mooy soxna Kiné Diagne day jigéen jarabaatub Serigne Mor waaye mën na maa wax ne taawub Serigne Mor la ci taxawaayam bu rafet ci Serigne Mor ak liggéeyu Serigne Mor ak xewu Serigne Mor kon jàpp naa ne war na ma taxaw fii ne ko soxna Kiné jërëjëf kon ñett ñooñu di Baye Abdou Khoudia Diop di Serigne Cheikh Mbacke Diop soxna Kiné Diagne ñiit incha allahu dañ leen di jox seen diplôme d'honneur. kon asalaamaaleykum sunu mbokki jigéen ñi maa ngi leen di nuyu te di leen balu àq te di leen balu àq di wax ci turu yaayi daara yi nag
mën naa ne noonu royukaay lañu ci ndax ba nu dalee ànd ak sëñ Moustapha Diop ci Yaayi Daara ñaar fukki at la ci ren ñu tàmbalee ko ci omo ak saabu ak ñaar dërëm ba tey lu dem ci weer juróom fukki dërëm ak ni juróom-benn téeméer koo gis mu yor kol gu mel nii Yaayi Daara la ci biir baas bi képp koo xamante ne bëgg ngaa bokk ci Yaayi Daara yi koo gis mu yor kol waxal ak moom dina la ñu digal indi ko ci liggéey bi ñu bokk liggéeyal Serigne Touba ak alxuraan maanaam dañ ko daan jébbale di ko jënd ay ndab ak ay basang ak ay saaboo ki ordre sabet ginnaaw léegi yàlla dogal na ñu ngi liggéeyal Serigne Touba mbaar mi ci biiru dëkk bi tey xale yee tax ñu di ko liggéey Yaayi Daara yi ñu wëlbatiku li war a jébbale ñu def ko mu def som mu jox ko sëñ bi mu defal na ko ci alxuraan ji ci mbaar mi kon képp koo xamante ni nii jox nga ma sa xaalis ñëw na ci liggéey bi képp koo xam ni bëgg ngaa ñëw maa ngi lay woo ci liggéey bi ñu àndandoo ko Yaayi Daara Baayi Daara yi ak ñëpp waaw fatubaarikàlla macha allah maa ngi balu àq ñëpp maa ngi balu àq ñëpp waxtu yu moo xat waaye ku nekk bëgg na maa jaar sa tur ak sa sant jërëjëf. Maam Mor Ma Anta comme ni ko ñi weesu waxe woon ci liggéey bu mu daan liggéeyal alquran ak yar bu mu daan yar ñi mu bokkaloon jamono jar na lu mel nii ñu tuddee ko jar na lu mel nii ñu ndokkale ko mel na ne bokkoon na ci ay ñaanam suñu borom may ko ay doom yu xam alquran yàlla mayoon na ko suñu borom may ko ay sët yu xam yu man yuy liggéeyal alquran suñu borom may na ko ndax Mor Ma Anta ñu cosaanoo ci moom xawma ci ku xamul alquran xawma ci ku mënul alquran ñay commerce xam nañu alquran ñay liggéeyu tubaab xam nañu alquran kon moom alquran cëral na ko kon Serigne Moustapha Diop Ndar Serigne Mouhamadou Moustapha Diop Ndar Serigne baa ngi lay sant di la gërëm waa askan wi bokk yi ñëpp ngi lay sant di la gërëm bu baax di ñaan suñu borom teraanga jooju nga xam ne jox nga ko Mor Ma Anta te ñëpp bokk ko yàlla na teraanga joo xam yàlla na nekk teraanga ju ñu jikk ñun ñëpp nekk yiw ak njariñ ñeel askan wi waaye ñeel waa Sénégal ñëpp. gannaaw bu loolu wéyee Serigne Moustapha Diop sa waajur Serigne Mor sant na la ñun ñii nga xam ne ñooy sa magit sant nañ say rakkit sant nañ ndax bu fekkee ne ci wàllu liggéey bii la muy jàngaleem alquran dëgg-dëgg sa taxawaay mat na ci sëkk rafet na lool kenn dootu ko sikki sàkka kenn dootu ko werante ndax li ñuy gis du yem ak loo xam ne dañ koy lamb waaye buñ demee ci wàllu bokk gi sa taxawaay ci bokk gi dafa mat sëkk fu mbokk soxlaa fu mbokk xewlee mu jege walla mu sori teew nga fa wax fa say wax yu rafet jëf fa it say jëf yu rafet yi nga xam ne yaa ko war a jëf nga xam ne boo ko jëfee ñun ñëpp nga ko jëfal loolu yi dañ la ci sant bu baax su ma waxee daara ji wax bokk gi waaye ñi nga xam ne nag duñu ay bokki deret waaye ay bokki jullit lañu fu mbokk nekk fu la ab jullit woowee taxaw nga fa doo yendal guddi doo yendal bëccëg doo fanaanal fu ne yaa nga fa ngir lan wisaare lislaam ngir lan xamle risaalat islaam ndax yow foo yendu lislaam nga fa yendul foo fanaanit lislaam nga fa fanaanal loolu yaakaar naa ne su ma ko waxee ñëpp xam nañ lool kon yow dañ lay ñaanal yàlla nga wér dañ lay ñaanal suñu borom nga am fan wu gudd dañuy ñaan suñu borom it mu barkeel sa liggéey yaa ñi nga bokkal tool bi ñi nga bokkal waar wi ak képp koo xam ne ki yéene na la ko ñaan boobu ñu ñaan yàlla ko ñun ñëpp seddoo
mu nekk xéewal ñeel askan wi waaye ñeel réew mi yépp gannaaw bu loolu wéyee danañu sant suñu sëriñ suñu wayjur di wëllëru sëriñ Mor di xaritam di Cheikh Mouhamadou Mountakha al Bachir di ko ñaanal suñu borom yokk wéram yokk aw fanam te it li nga xam ne mooy ay misir yoo xam misir na ko ngir liggéeyal ko dëkk bi liggéeyal ko lislaam yàlla suñu borom may ko mu eggale lépp ba tàmbaliwaat yeneen sëñ Mor ne bëgg na ci moom lool kontaan na ci moom lool te it mi ngi koy sant bu baax te it waaye mi ngi koy gërëm bu baax ndax liggéey bi nga xam ne mi ngi koy sumb te mooy liggéeyu jàng ak jàngale sëñ Mor nee na man ku ma dégg ngay wax jëm ci jàngale rek sama mbokk nga sama xarit nga waaye rawatina bi nga xamee ni Serigne Mountakha dafa taxaw taxawaay bi mu taxaw nekk li mu war a nekk doon li mu war a doon te mat ko sëkk ba noppi wàññeeku wëlbatiwaat xel yee xol yépp jëme leen ci xam ak xamlu ndax nee na xam mooy génnee nit ci ak ndox xam mooy tax nit ki mën a defar boppam mën a defar aw askanam mën a defar aw xeetam waaye nee na xam-xam it mooy yéwénal aw xeet waaye xam-xam it mooy li nga xam ne ci la lépp war a taxaw moo tax mu ne man day sama waaru xam-xam laa koy def kon waaw yàlla ko ci suñu borom may ndam dëgg-dëgg mboolem kuy jàng wala ngay jàngale boo dégloo Serigne Mountakha boo ko xoolee xam ne yow nekk ne léegi am nga bàyyi boo xam ne da nga ko def muy sa dëgërlaay muy bàyyi boo xam ne day la wéttali ci saw yoon ba nga ñëwee kon liggéey boobu ñun ñëpp dañ ciy am pëcte di ñaan suñu borom mu egg te ñun ñëpp ñu fekke ko te yeneen liggéey tegu ci mu nekk njariñu askan wi waaye nekk njariñu xeet waaye nekk njariñu képp koo xam ne da ngay féete ci da ngaa féetewoo Serigne Touba kon ñu ngi sant yàlla bu baax di gërëm yàlla bu baax bokk yi ak wayjur yi ñi fi teew góor ak jigéen ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci turu Serigne Mor Diop waaye ci turu Serigne Mouhamadou Moustapha Diop ndax am na loo xam ne fee defal ngeen ko te it yëg na ko it xam na ndax seen teewaay bii ci jamono ju xat jii ci jamono ju tàng jii ngeen àttana bàyyi seen yitte ñëw teewal ko ci jotaayam bii li ngeen ko defal teraanga la joo xam ne moom mënu leen koo fay waaye nag li mu man mooy ñaanal leen seen borom defal leen li nga xam ne moom ngeen a bëgg ci seenu njaboot ak ngeen bëggoo it ci seen i jëm jàngalekat yi jàngkat yi jàngulukat yi ñun ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen ñaanal suñu borom liggéey bi suñu borom nangu ko te bu ko nangoo mu nekk njariñ ñeel xeet bi ñeel askan wi mbokk yi foofu la ñu yemale suñu kàddu di santaat yàlla bu baax di gërëmaat yàlla bu baax di gën ñaanal Serigne Mountakha al Bachir suñu borom gën ko yokku kàttan yokku ko fan di ñaanal mboolem koo xam ne kii dara nga ci xaadimu rasul moo xam ngay sët wala ngay doom wala ngay taalibe wala ngay mbokk suñu borom defal ñu tawfiq defal ñu wér defal ñu jàmm def jàmm ci réew mi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala Mountakha mi nga xam ne moo fi teewal Cheikh Mouhamadou Mountakha Bachir moo ko koy jox Cheikh Kébé suñ Mountakha moo koy jox diplôme Baye Cheikh Cissé Baye Cheikh Cissé Baye Cheikh Cissé Cheikh Mouhamadou Mountakha mooy moo koy jox diplôme waaw sëñ Ahmadou Khayri Diop sëñ Ahmadou Khayri Diop mooy jox Mourtada Mbuub sëñ Ahmadou Khayri bismillah Imam Hassan Sow moom it ci Ahmadou Khayri moo koy jox ci Ahmadou Khayri bismillah Jojo Seck moom it ci Ahmadou Khayri moo koy jox diplôme Jojo Seck soxna Jojo Seck
Abdou Sarr ma ñëw suñu Ahmadou Xayri jox ko diplôme am Abdou Sarr jërëjëf si Ahmadou jërëjëf jazaakumullahu xayran soxna Jaariyati Diop sëriñ Dame Diop moo koy jox diplôme sëriñ Dame Diop mii mooy waajuru Mouhamadou Diop Amin mii jëloon ndam loolu ca bitim réew Baba Diop sëriñ Dame Diop moo ko jox diplôme Baye Salihu Diagne sëriñ Dame Diop moo koy jox diplôme barakallah jërëjëf sëñ Dame jazakumullahu xayran jërëjëf sëñ Fallou Gueye sëriñ Moussa Kane moo ko jox diplôme bismillah sëñ Moussa sëñ Fallou Gueye Mouhamadou Kébé moom it sëñ Moussa Kane moo koy jox diplôme Yacine Samb moom it sëñ Moussa Kane moo koy jox diplôme Yacine Samb ok jazakumullahu xayran sëñ Moussa jazakumullahu xayran sëñ Modou Diop waa bàyyi sëriñ Diagne sëriñ Modou Diop moo ko jox diplôme bi rek sëñ Moustapha sëñ Modou Diop Fallou Dia sëñ Modou taxawal bismillah Fallou Dia sëñ Modou Diop moo ko jox diplôme Basirou Dia Mouhamed Niang sëñ Modou Diop moo ko jox diplôme kon alhamdulilah loolu moo doon diplôme yi nga xam ne xale yi nga xam ñoo wattu Baye Sayer Diop bismillah Fatou Diop Baye Sayer Diop moo koy jox diplôme nga wut ndax di fotol Cheikh Gueye ñëwal sëñ woo ko mu ñëw Baye Sayer taxaw Cheikh Gueye bu mu demaat Baye Sayer ñëwal Fallou Fall moo Cheikh Gueye bismillah Fallou Fall Baye Sayer Diop moo ko jox diplôme soxna Ndeye Sarr Baye Saliou Sy ñu ngi sàkku ci sëñ Ibrahima Sy ñoo jox ko diplôme
boole leen day bëgg boole leen photo boole ñi ñëpp photo booleel papaam mi ngi noonu. alhamdulilah kon mbokk yi lii mooy ñaar fukki xale ak ñaar bàyyi ma ngi nii. yi nga xam ne ñoo wattu alquran karim ci daara ji ren ñu ngi war a soxna Kiné Diagne fekkee jege na soxna Kiné man maa koy joxal sama bopp diplôme ndax mooy sama xalifa te gis naa li muy liggéeyal sëñ Mor guddeeg bëccëg suba ak ngoon ci toppatoo aw yaramam toppatoo ab liggéeyam dimbali ko ci liggéeyam bismillah yal na jik gudd fan la ci wér te li sëñ Mor di ñaan ci yow yal na dal ok jërëjëf bismillah kon nga xam naa bokk yi waaw soxna Roqaya Cheikh nañu jox ko diplôme ndax moom woo ko mu ñëw bismillah kon bokk yi dama naroon a jël kàddu waaye li may wax lépp weesuwul jërëjëf kon ñi yoroon organisation bi jërëjëf di ahlul xidma ndaw ñi góor ñi ak jigéen ñi joxe nañ seen doole ba mu jeex fab seen wërsëg joxe ko ku joxe sa doole joxe sa wërsëg nag soo nee bëgg naa wax nga dëgg kon ñooñu yàlla na leen yàlla fay ustaas yi nekkoon ci taabal ji ak ñiy jàngale alxuraan ci daara ji ñëpp sant nañ leen ndey daara yi nga xam ne ñoo ànd ak daara ji di setal néegub yàlla bii luñ leen liggéey ci liggéeyu daara ji luñ leen ci woo lu mel ne mooñ lu mel ne araw lu mel ne setal ñu joxe seen doole ba mu jeex tàkk kon jërëjëf sëriñ Abdou Diop ak ñi mu àndal sëriñ Cheikh sëriñ Ndour bari nañu sant naa leen bu baax Cheikh Abdou moo jëkk a jóg ci liggéey bii moo jëkk a jóg te muy mujj a toog liggéey bii bu ngeen ko gisee nii mooy kii jëkk a tàmbali jëkk a taxaw te muy mujj a toog kon waaye dañoo bokk sëriñ Mor bokk waar di ci liggéey jëful ngir man ngir sëriñ Mor a tax ak ngir yàlla kon yàlla na ko yàlla fay moom ak ñi mu àndal ñëpp ñoom sëriñ Cheikh Gueye sëriñ Ndour ak mbooleem ñi nekk ci foofu bari nañu kuréel gi bokk fii ci Mbusoo bi di ay ndaw sëriñ Gumbale jiite leen ñu ngi leen di gërëm bu baax waa miir bi soxna Ndey Mbuub jiite leen seen Pastef dañu liggéey ba jeex fab seeni wërsëg defar ci ay ñam def ci ay naan andi ko fii kon jërëjëf waa jéemul wa ndey daara yi ab sambaay ak ñi mu àndal ñaaña fay ak jërë ngeen jëf waa daarul xadim sëñ mbay ak ñi mu àndal ñëpp sant nañ leen jërëjëf waa njaane moom ñii ñoom it jërëjëf waa aliya sant nañ baax ñëpp jërëjëf sëñ Ibrahima kan mii mooy sama loxob ndeyjoor ci liggéey bii mook sëñ Bachiru Silla alhamdulilahi ak sëñ Baara Sow sant nañ leen bu baax waaye li ñu jëf suñ borom gis na ko jullit ñi gis nañ ko rasulullahi gis na ko waa kuréelu parents élèves yi sëñ Ibrahima Ndiaye jiite leen sëñ Abdou Wahab Dia sëñ Xaadim Mbakke sëñ Alhaji Ndiaye parents élèves yi ñu ngi leen sant bu baax seen liggéey bu rafet sëriñ Cheikh naa Bousso di borom dëkkub Mbusoo bi bii njaboote fii njaboot ñi nekk fii moo leen njaboote ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant bu baax ak yaatoom ak waa Mbusoo ba gépp
sëñ Moustapha El Hadji Baara moo fi jiitu mooy borom penc mii ndax mooy borom allié ñu ngi koy sant bu baax. waa média bi Nour TV Ousmane Sow bàyyi ko Ndar waa Modou Diop suñu rak suñu doom bàjjen bàyyi ko Ndakaaru di liggéey TFM religion moom it bàyyi ko Ndakaaru ngir couvrir événement bi ñooñu yàlla na leen yàlla fay sant nañ leen bu baax. Cheikh Gueye mi ñuy jox ay baas te laa biir ci moom it gërëm nañ ko bu baax. sëñ bi tey mi yor rajo yi kon daal ci gàttal sant nañ ñëpp gërëm ñëpp di sant sëñ Mor Diop suñu waajur di sant ay rakkam ñëpp ñëw nañ sëñ Modou Diop docteur Manta Diop ak mbooleem njaboot gi sëriñ Mor ñëw na sëñ Xaadim Waasoor Diagne Waasoor Diagne Paate Diop ñëw na ànd ak ñi mu àndal yëpp jàngkatu daara ji ñëpp lañ sant kon daal jërë ngeen jëf ñu ngi taxawlu foofu di sàkku ci Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mu defal ñaan mbooloo mi ñu daj li fi déwén te lépp yokk ci aw yiw nañu yokk bu baax ci zahir te yokku ci baatin résultat yi yokku te suñ borom def ci njàng mi leer te def ci barke waaw kon sëñ Ahmadou Khayr kon nga ñëw def ñaan ñu yëkkati jotaay bi maa ngi sant mbooleem ku fi ñëw nag sama dëkkandoo yi sëriñ daara yi kenn desul mbooleem bokk yi ci dëkk bi waa kër Mour Manta góor ak jigéen ay fan ñuy réunion boole seen doole boole seeni xalaat ngir dundal bis bii tey jii te tey jiituwu ci kon maa ngi leen di sant njabootu Mour Manta buñ ko waxee fii fi Touba kon Baye Ibra Diop moo ci jiitu ak mbooleem ñim jaboote kon sant naa leen baax sama dëkkandoo yi ca ali yi sëñ daara yi ñëpp ñëw nañu xarat yi am di jàmm yi kenn desul kon maa ngi seetloo yàlla sama cant te suñ borom yàlla def ak cantam ci yéen ngeen yokk bu baax seen aajo faju ci zahir ak ci baatin saa su nekk ñuy gën a yokk jëm kanam ci liggéeyal téeréem bi ci barke bi ak ci leer gi ak ci ngërëm li wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu ñun ñëpp nangu ñaan suñu Ahmadu ñaan incha allah amin ya rabbal allahu amin fu waay nekk dana taalal loxoom mënumaa ñàkk a tudd sëñ daara yi ku mel ne sëñ Alxaaji Njaay Cheikh Ndindi ndax sama nawle la sëriñ daara la bi ñuy waajal bis bi dafee ñëw ngir di nemmeeku liggéey bi ngir yitte indi fi ndox mu bari ndox moo xam ne li ëpp ci liñ fi naan moo ko fi indi démb la ba wax ne ma dama ñëw dugal ma ci liggéey bi seetal commission boo may dugal ma dugal ko accueil mu taxaw di liggéey ngir yàlla ak ngir bëgg téere bi ak ngir bëgg daara ci kon kii sant naa ko gërëm naa ko ni ma sant ñëpp te gërëm ñëpp fa jazakumullahu xayran macha allah amin ya rabbal allahumma amin